li mel ni ay influenceurs ak ñiy wax ci nit ñi. ñi ngi dugg ci at mu yees ci décembre bi ñi ngi dugg ci janvier. at moomu dafay tàng ci ñoom. danaa ci gis sax nañ def ndànk balaa ay jamante ay paaka ci ñoom. ak ay oto yu xawweeku. waaw bindal dencaat ci influenceurs yi waaw. mais sëñ Mara te ren may ma ñëw. di tool ñu am si yéen si conteneur comme day ti tooru nee nañ waale du Sidi Diop mu ngi bëgg moos mag la ñuy dox duma nitu fii paparazzi di dox duma nitu fii Fomel papi arrête mu ñëwee yam arrête deben sabu regardez ba bu cher ma jublu yàqu maa mën say ex noo dema metti man ngeen fi fekk ñu ñëw cëc jubee des xoole ni ma met teral moo ko ñëw maa ngi mel ni or ca na di toll monsieur maire maa ngi doon door dangaa jag yow duma nitu fii montre bu bees parfum bu cher montel ba yàqu dama sa gaay